asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne La Une SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom njiital Pastef gannaaw ba mu demee tey daal di seeti kii di xaritam waaye it di wóllëreem di Serigne Cheikh Saliou ñuy fàttali nag ni Serigne Cheikh Saliou moom moo fi wuutu kii di waajuram di Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni moo fi nekkoon 5e xalif général des Mourides moom Serigne Cheikh Saliou nag ñu bëri daal nañ koy seedeel ni ku dëddu àdduna la waaye ku dëddu tamit yëfi àddina yi la rawatina mbirum politique. waaye terewul rek mu jege ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax da ko jàppee wóllëre ñoom ñaar nag dañuy faral di waxtaan lu bëree bëri ñi fàttali ne rek am na ay jamono ci ginnaaw moom Serigne Cheikh Saliou daal dina wóolu kii di Ousmane Sonko foofee ca këram ca Touba ñu daal di yaatal daal di waxtaan ci lu bëree bëri waaye terewul ba léegi moom Serigne Cheikh Saliou mi ngi wéy di gisee ak Ousmane Sonko di déggante ak moom ci lu bëree bëri mu mel ni rek moom Serigne Cheikh Saliou am na cofeel gu mu am moom ci Ousmane Sonko waaye it wane na ni tamit ku ko naw loolu la ndax Serigne Cheikh Saliou kat seedeel nañ ne ko ni moom daal sori na yëfi àddina yi ba tax na sax dafa daal di dem foofee ca Xelkom daal di fay sanc moom def fa ay tool waaye it ak i daara ba nga xamante ni moom dina sori lépp loo xamante ni dafa jëm ci mbiru àdduna kon muy mel ni rek moom daal dinay gis ci Ousmane Sonko loo xamante ni xëy na daal dina ko yéem wala boog daaw ko gis ci yeneen homme politique yi ba tax na daal nekk na ku ko jege lool waaye it ku ko bëgg lool ba tax na daal dina koy wóolu lu bari ci këram ñuy waxtaan ñoom ñaar muy mel ni rek ñoom ñaar it am nañ ay mbir yu ñu am en commun ba tax na daal Serigne Cheikh Saliou mi daal di fonk lool kii di Ousmane Sonko. ñuy fàttali rek ne tamit kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef moom tamit ku bëgg yëfi daara la waaye it ku bëgg mbirum alxuraan la ndax ci fàttali rek ñu ngi xamal ni moom ay doomam yépp daanaka jàngal na leen alxuraan ba ñu wàcc kon rek mu mel ni rek moo ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Saliou am nañ ci lu bëree bëri lu ñu déggoo ci jëm ci wàllu diine waaye it am na lu bëri luñ ci bokk loo xamante ni xëy na tax na sëñ bi daal di koy naw loolu ba tax na mu koy woolu ñuy waxtaan ñoom ñaar. muy mel ni tamit rek kii di Ousmane Sonko am na lu bëree bëri lu mu gis ci nitu yàlla bi ba tax na daal mu daal di koy jege ñoom ñaar ñuy déggante waaye it ñuy waxtaan lu jëm ci àdduna waaye it lu jëm ci wàllu diine lu ci mënti am rek moo di seeni kóllëre daal nduru na lu dëgër lool diggante ñaari nit ñi. waaye seen cofeel jóge ci kenn ku ci jëm ci keneen ki nduru na it lu dëgër ndax raar na ñuy gis kii di Serigne Cheikh Saliou di taxoo rek ak li nga xamante ne mooy waay politique wala muy jegeyante ak ñoom wala rek muy fasante ak ñoom kóllëre